Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañoo dellusiwaat indi leen benn astuce bu jëm si Facebook ñu leen demandé nag bu fekkee ne bii mooy première fois bi ngay dëkk si seen Like Mobile bi nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partagé ko activer cloche de notification bi cloche de notification bi rek moo la mën a permettre vidéo boo xam ne nag dugal nañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis te loolu dinañ yombal liggéey bi ñuy def. tey astuce bi lan la mooy naka ngay def ba télécharger n'importe quelle vidéo si Facebook parfois da ngay dem Facebook di seetaan ay vidéo nga xool ba mu yàgg nga gis benn vidéo mu intéressé la nga bëgg koo wàccee sa galerie maanaam nga bëgg koo télécharger mais doo xam naka nga mën a def ba télécharger ko ñu leen di demander nag ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin pour dara bañ leen sa raw pour ngeen xam naka ngay def ba télécharger bépp vidéo boo gis Facebook si sa galerie première fois bi mooy li ñuy def mooy dañuy dem Play Store léegi nag lien d'application bii nga xam ne si la ñu waajee moom la ñu waajee télécharger dinaa leen ko defal si première description bi nekk suuf boo cliquer dina la yóbbu directement si application bi léegi nag dañuy dem Play Store léegi ñu dem Play Store léegi suñ Play Store bi tijjee ko dañuy dem si barre de recherche bi léegi nag bu ñu demee si barre de recherche bi lan lañ war a tapé mooy download vidéo for Facebook download vidéo for Facebook léegi nag ñu tapé ko léegi bu ñu tapé download for vidéo for Facebook léegi nag moom boo ko tapé automatiquement da lay indil les applications yu téléchargement yu bari mais bii nga xam ne moom laa waaj télécharger léegi dinaa la ko def si première lien bi première description bi nekk suuf pour ngeen mën a dem télécharger ko directement léegi boo duggee da lay indil façon téléchargement yu bari mais nag ñun ban lañ si soxla ak wala ban lañ bëgg a utiliser muy bii nga xam ne moom la ñu waaj dugg muy download vidéo for Facebook voilà yéen a ko gisandoo léegi nag ñu xool application léegi gis na si application bi léegi ñu dugg si léegi boo si duggee application bi nii lay mel voilà day am benn logo bu mu la defal la si voilà comme si 2022 vidéo download for Facebook comme que ñun dañ koo télécharge ba pare moo tax day dem directement bës ouvrir léegi ñu bës ouvrir léegi ñu xaar suñu application daal di jéego léegi nag application bi parfois bu tijjee ko ñoom dañuy def seeni propre publicité maanaam parfois day am ay publicité mais bu la neexee mën nga seetaan publicité bu la neexee mën nga ignorer léegi ñun nan ignorer publicité yi léegi nag boo tijji application bu tijjee ko nii lay mel léegi da la indil ay options 4 options si kaw. première bi mooy lien bi nga xam ne da nga ko copier Facebook pour war koo télécharger moom ngay coller fii deuxième bi mooy sa compte Facebook. troisième bi mooy vidéo yi nga xam ne télécharge nga ko pare boo ko bëgg a gisaat boo fa duggee dina la ko wan quatrième bi mooy sa paramètre application maanaam sa menu application bi léegi ñun naka lañ def mooy dañuy dem voilà léegi dañuy dem si suñu compte Facebook boo demee si deuxième option bi comme que ñun dañoo créer compte Facebook ba pare application boo duggee nag da ngay dugal sa compte Facebook wala nga créer compte Facebook comme que ñun dañoo créer léegi dañuy déconnecter compte bi pour wan leen nan lay mel voilà léegi boo duggee automatiquement bu fekkee ne créer ko compte ni lay mel mu laaj la nga dugal sa compte Facebook wala nga créer compte Facebook na application bi fekk amoo compte Facebook rek yow doo mën a am accès pour télécharger benn vidéo léegi dugal nañ suñu compte Facebook dugalaat nañ suñu compte Facebook ba pare léegi nag dañ leen wan naka ngay def ba télécharger ay vidéo léegi boo duggee si application bi bu la neexee mën ngaa dem si fi nga xam ne fi ngay seetaan vidéo léegi nga dem xool vidéo yi nga xam ne nga dem seetaan vidéo yi nga xam ne moom nga bëgg a télécharger léegi boo duggee da lay wan fii ay façon vidéo yu bari léegi yaa gis ma ngi lay wan ay façon vidéo yu bari léegi nag yow yaa ngi xool vidéo bi la neex wala vidéo bi nga xam ne intéressé na la nga bëgg koo télécharger léegi ñun dañ leen jox exemple si vidéo bi léegi ñun dañoo seetaan vidéo ba mu yàgg rek ñu gis benn vidéo boo xam intéressé nañu ñu bëgg koo télécharge boo xoolee suuf ma nga lay defal benn flèche bu vert léegi flèche boobu bu dee da nga koo bëgg télécharge moom ngay cliquer léegi boo cliquer moom da lay laaj ban qualité nga bëgg nga soo wala ban qualité nga ko bëgg a def léegi nañ soo benn qualité léegi nga bës télécharger bu bësee télécharger automatiquement rek vidéo bi dina dem bu fekkee nag da nga duggoon sa compte Facebook yow spécial dem fi nga xam ne fi ngay seetaan fii lay seetaan vidéo léegi nag fi ñuy seetaan vidéo mu ngi nii léegi nag yow yaa ngi seetaan vidéo
nga dox ba mu yàgg nga gis benn vidéo boo xam ne intéressé na la comme ñun exemple ñu dox ba mu yàgg ñu gis vidéo bii nga xam ne neex nañu léegi ñu bëgg koo télécharger léegi dañuy cliquer 3 points yi nga xam ne moo nekk si kaw parfois mën na nekk suuf parfois mu nekk si kaw mooy yëpp c'est la même chose léegi l'essentiel mooy nga cliquer ko léegi boo cliquer da ngay cliquer première option bi mooy partager léegi boo cliquer partager am na fi mu la bindal copier le lien mën na nekk suuf mën na nekk si kaw léegi xoolal fi mu la bindal copier le lien nga copier ko léegi copier nan lien bi ba pare léegi da ngay dem directement bul dugaat fee demal directement si application bi léegi boo demee directement si application bi lien bi nga xam ne da nga ko copier woon moom da la koy directeel indi la ko fi nga xam ne partie bi nga xam ne fi lay seetaan vidéo bi pour nga mën koo télécharger directement léegi application bi ma ngi analyser pour directeel ñu vidéo bi nga xam ne moom lañ copier woon léegi boo copier rek jërutul ngay def dara moom moo la koy directeel léegi yaakaar naa vidéo bi nga xam ne dañ koo copier woon léegi mu wanaan ñu ko xaar ñu xaar tuuti mu laa di tijjeeku léegi vidéo bi nga xam ne copier noonu ko ba pare léegi moom lañ bëgg a télécharger léegi bu ñu duggee application bi dañuy koy analyser daal di koy détecter automatiquement pour ñu mën koo télécharger léegi ñu xaar vidéo bi daal di recherche daal di tijjeeku léegi ñu xaar voilà léegi automatiquement vidéo bi nga xam ne doon nañ ko moom lañ doon recherche léegi gis nañ ko léegi parfois nag boo duggee bu la laayu rek da ngay dem fi mu la xam ne moom la bindalal collé nga collé lien bi mën koo télécharger mais application bi moom dala koy détecter léegi boo duggee comme ni leen ko expliqué woon léegi da ngay dem logo bi nga fi nga xam ne moom mooy flèche verte bi boo demee nga tànn qualité bi léegi nga laaj bés télécharger léegi vidéo bi nga xam ne yaa ngi ko doon télécharger automatiquement ma ngi télécharger léegi bu ñu demee fii nga xam ne mooy à propos de téléchargement léegi vidéo yi nga xam ne ña ngi koy télécharger wala yi nga xam ne télécharger nañ ko pare léegi dañ ko fa gis automatiquement bu fekkee ne da nga ko war ba sonn gisoo ko mais nag vidéo yi boo xasee télécharger boo duggee sa galerie moom di nga fekk ne vidéo yi wàcc na fa pour boo ko mënee seetaan nga seetaan ko léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen jox rendez-vous di leen jox dig daje si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile ñu leen wax nag bu leen fàttee di abonné jaa ngeen jëf